ni ko te Moussa ba ma bëggee gis ba damaa manifesté wu ca xeer wa rek xeer wa ni teel toj moom mu xam ba léegi gisul sax leer ga na ni ko ndax loolu moo la gënal wala lii mu ni ko lii kay moo ma gënal mu ni ko kon ak lan mu ni ko waaw Isa ibn Maryam mi ngi def ay kéemtaan moom te man joxoo ma koy def mu ni ko waaw Isa bi mu defee kéemtaan yi ba pare lan la ko ci fekk ndax dafa tax ñu gëm ko mu ni ko déedéet dañ koo weddi kay moom kay dañ ko doon sax jéem a rey mu ni ko kon nag amul njariñ kon def ay kéemtaan amul njariñ ndax yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi ci ay kéemtaan yow yónniwuma la yow rasulullaay pour ngay def ay magie yow yónniwuma la pour ngay luxus yow yónniwuma la pour ngay ñengo yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi yow dama laa yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax nga wan leen lan mooy mbaax nga yar leen ci mbaax ak ragal yàlla tabe muñ laabiir dimbalante sagalante suturaalante yow dama la yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax mais pas pour nga ñëw di leen jommal yonent bi ni ko wallaay ndeysaan dëgg la de mu ni ko ak lan mu ni ko nag Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit lan laa fi dese man mu ni ko dëgg la Ibrahima day mooy sama xarit ndax Ibrahima moom daf may dimbali ci samay jaam ndax yonent yàlla Ibrahima du lekk moom kese mukk jamais nee na yàlla du ko xéewale mukk mu lekk moom kese bàyyi jaami yàlla yi moo tax Ibrahima bu ko yàlla xéewalee bu amee bu ñu ko indilee añ dina dox 1 kilomètre ci 4 coin yëpp ut ku mu bokkal su ko amul mu ub bool bi fande moo tax yàlla ni jàpp naa Ibrahima muy sama xarit ndax moom non seulement du ma bokkaale ak kenn waaye également daf may jéem a dimbali ci sama jaam yi mu ne ko waaye xarit gi mën naa soppeeku ndax mën naa xëy ëllëg Ibrahima def lu ma naqari sama xarit ak moom jeex ni ko yow nag yow yaay Habiballah yaay sama soppe yow dama laa sopp dama laa bëgg nag soo ko xasee ba def dara jeex na ndax Ibrahima bu ma tooñoon mën nañoo xuloo yow nag boo ma tooñoon du ñu xuloo ndax dama laa sopp yow loo def du ma ko gis parce que dama laa sopp yaay Habiballahi yow yaay soppeb yàlla yow Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay ki yàlla bëgg yow. moo tax ni ko kon man yow loo mën a def ëllëg du ma ko gis du ma ko xool du tere sama mbëggeel ci yow day sax parce que dama laa sopp ba pare te bu doon ak xarit nag mën na changé rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo nga am mbégte nag soo nga xam ni kon ndekete li muy kaas moom moo am la ko gën ci noonu la ñibbi seen ndeysaan moo tax Idris noonu la nekk aljanna ba léegi si ni mu ngi fas fa te fa lay nekk ijalin muzamman ba keroog yowmal xiyaam ñëpp dugg aljanna fekk fa Idris moom fekk na mu def fa déjà ay millions d'années wala boog ay milliers d'années pour l'instant dafa gum na fa bu la neexee nga ni 9000 ans ñu ngi aljanna moom Idris 9000 ans parce que Idris ak tey 9000 ans la kon bu la neexee nga ni Idris moom dund na 9000 ans ma nga aljanna di dund pendant 9000 ans déjà imaginez loolu boo nekkee àjjana yow di nga fa dund ay milliards de siècles successifs nga fay dund ay milliards c'est des milliards de siècles mu nga dund aljanna yow jullit bi nga xam ne yaa gëm yàlla gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax àdduna jarul dara bu ko defee kooku mooy yonent yàlla Idris xam naa ni foofu la ñuy yem ci Idris insha allahu bu ko defee nag ñu tàmbali ki nga xamante ni si nag mooy Noox comme ni ñu ko waxee noonu Noox macha allah mooy yonent bi nga xam ni dafa jeexal benn génération beneen ère bu bees commencé parce que diggante Adama ba Noox 2000 ans la chaque 2000 ans day am génération bu jeex benn ère bu jeex beneen nouvelle ère recommencé moo tax ñun ère bi ñu nekk dafa nekk ère buy jeex am nekk ère buy commencé l'an 2000 ère bu bees mooy ci la ñuy dugg nii ci ère bu bees la ñuy commencé moo tax moment bu critique lañ nekk ñi nga xam ñoo ngi dund ci l'an 2023 bii ñooy dund moment bu critique ñooy dund instant bi gën a explosif ñooy dund moment bi gën a extraordinaire ci àddina parce que dañu nekk à cheval entre ay millénaire bu jeex millénaire bu bees ère bu bees bu jeex ère bu bees buy ñëw bu ko deful lu bëri ci lay yàqoo lu bëri li ci ëpp ci lañ koy ñàkkee bu ñu amul vigilance rek seen diine dana dem seen pas-pas dana dem seen mbaax dana dem seen jikko yu rafet dana yàqu lépp dana yàqu moo tax ère bu dangereux la Nuux nag dafa jeexal benn ère commencé benn ère bu jeex ndeysaan kooku mooy yonent yàlla Nuux
Siisa moo jur Anos jur Xaynaan jur Maxlaayil jur Bard jur Idris jur Mutsaxlax jur Laamik jur Noox mi ngi dëkkoon Irak ca Kanaan dëkk bi ñuy wax Kanaan ka ca Irak Kanaan mi ngi Israël dex gi Kanaan la danañ ko wax Kanaan waaye dëkk bi dana tudd Kanaan waaye doomu Noox dafa tudd Kanaan léegi da ngay am problème mu léeg-léeg kan moo jiitu ci ñoom ñett ban Kanaan la ñu tuddee ban Kanaan ndax dex gi la wala dëkk bi la wala nit ki la mi ngi dëkkoon nag ca Kanaan ca boor yi Babylone muy Babel ca Irak ndax Nuux fa la ganee àddina bi mu demee moom Nuux ba am 200 ans ci la ko yàlla soog a yónni moo tax Nuux tuddul Nuux Nuuxin mooy béññikat mooy kuy wonk ndax dafa ma sa romb benn xaj bi ñaaw lool am melokaan bu ñaaw moom yonent yàlla Nuux mu xool xaj ba si ak muy ay waay bi xaj a ñaaw waay xaj bi ñaaw mu wax loolu ci xelam rek la ko wax nag xaj bi ñaaw ndekete yàlla dégg na ko yàlla wax yu xaj bi ni ko tontul Nuux waxal ak moom xaj bi ni Nuux yow de yaa ngi may xas ci sama ñaawaay waaye man de yëgal ni man Nuux binduma sama bopp yàlla mi la bind moo ma bind kon man boo ma xasee xasoo ma yàlla nga xas oh loolu choqué Nuux rusloo ko feebar ko naqari ko mu mel ni xaj bi da koo dëbb xeej mu doxe fa nag fu mu toogee ba xel mi ni ci tuq rek mu wonk xam nga wonk dafa am ñaar wonk métit ak wonk naqar wonk métit da nga am blessure ngay onk bokkut ak boobu wonk naqar la mooy Nuuxi ñu tudd ko waaye Abdul Xafaar la tudd mooy turam dëggantaan ndeysaan mu tudd Abdul Xafaar boobu mi ngi fa fekk buur bu ñuy wax Darmasil ku ñuy wax Jiijit moo ko jur Jiijit ku ñuy wax Tawbil moo ko jur Tawbil Xaabil mooy maamam Darmasil moo jur ku ñuy wax Fawmil moo jur ku ñuy wax Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux am ndax Nuux bi muy woote Darmasil la fa fekk waaye Darmasil dee na ba Fawmil remplacé ko Fawmil dee ba Taxardos ñëw ci nguuram Taxardos ci la tuufaan ba am moom Nuuxin Darmasil mooy ki nga xam ni moo njëkk a fermenté raisin ñu koy def sàngara di ko naan di mandi Darmasil mooy ki nga xam ni moo njëkk a tëgg musique moo njëkk a créé ay ndënd yu def ay instrument di tëgg di fecc di wër seen xërëm ya Darmasil mooy ki ko njëkk a inventé bu ñu daan màggal seen xërëm yi di leen jaamu dañuy tëgg ay ndënd di daw di ko wër di tëgg ay ndënd di wër feet googu bu daan am feetu annuel boobu day durer ay fan yooyu yëpp loi yëpp dañ koy abrogé amatul benn loi tout est permis moo tax bu boobaa buñ ca àgg amatul kii mooy jabaru diw kii mooy jëkkëru diw ku neex waaye tasanteel ñëpp ay màndi dañuy màndi ñoom ñëpp di kaye ngi di lu leen neex def yàlla xëy Jibril dikk ci Nuux ndax dañ ne Nuux bi mu juddoo yàlla du ko dugal ci yaayam du ko dugal ci benn xunt tëj ko fa ndax booba Darmasil am na benn seetkat bu ko wax ni ko xale bii daaneel sa nguur gi at mi la juddu yàgg naa am ci buur yi fi daan jaar seetkat yu garaaw la ñu amoon seetkat amatul ci àddina seetkat amatul ci àddina tet ñi mënoon seet dëgg ay milliers d'années lañ dund dee na yàgg na ay Nostradamus ay Chien Malaki ay Baba Wenga ñooñu ñoo doon ay vrai seetkat ñoo lay wax lu dul jeex ci avenir bi 1000 ans wala 500 ans ñu lay wax liy xew étape par étape ñoo mënoon loolu Baba Wenga lii xew ci àddina bi yëpp wax na ko boo demee mi ngi ñuy bind ko Nostradamus wala Saint Malik il y a 500 ans wax na ñaata pape ñooy remplacer Léon XIII te dafa cité tur yi étape par étape te noonu lañ tudd ba ci pape bi daw la ko tuddee le pape bi fuir mooy Benoît parce que Benoît dafa démissionné loolu lay considéré comme pape bu daw donc moo tax seetkat amatul moo tax buur yooya nag dañ daan am ay seetkat yoo xam ñoo leen di wax lii bi xew moo tax moo daloon Namrus ca Ibrahim moo dal Nuuxin ci Xaabil ci Darmasil
ak yeneen buur yoo xam ne seetkat da leen wax ne leen moo daloon Firawna ca Muusa ay yeneen seetkat yoo xam ne leen di wax ne leen kii daaneel sa nguur ret lay judd biñ ko waxee bi yaayam ëmbee bi Nuux juddoo daf ko dugal ci benn xunt ne nañ Jibril moo ko fa daan fekk di ko jox baaraam bi muy nàmp moom Nuux am na ñu wax ne sax li tax Nuux mën a gudd fan mooy meew moomu ko Jibril doon nàmpal moo tax xam nga ni Jibril ku mu nàmpal yaakaar naa ni doo feebar di nga gudd fan di nga wér di nga am kattan di nga sawar te waaye tamit dafa fekk ñu nekk ci environnement bu propre lañ doon dund environnement bi ñu dund amul benn particule de pollution tout est parfaitement naturel jaww ji mi ngi set wecc amagul benn saleté nit ñi bare guñu garab yi ñi ngi verte di dégager oxygène pur ñoom seen bopp seeni gène mélangé gul de trop seeni gène jaxasoogul de trop ndax aadama la ba ci duuf di 2000 ans rek la fi amagul donc dañuy nekk beneen nit parce que booba musuñu bejjaaw moo tax Nuux musul bejjaaw li ko commencé ci aadama ba ci Ibrahim daawuñu bejjaaw daawuñu sol daal la kenn musul bejjaaw moo tax Nuux bejjaawul junni at la def mais karaw gi daa ñuul kukk aadama dafa karaw gi dafa ñuul kukk waaye amul woon sikkim amul woon mustaas moom aadama Nuux musul bejjaaw booba daawuñu bejjaaw bi mu demee ba am ñaar téeméeri at yàlla ni Jibril demal nga ni Nuux mu woote ci sama tur mu woote ci islaam mu woote ci gëm yàlla bàyyi jaamu xërëm dem jaamu ji yàlla Jibril dikk ni Nuux sa borom dafa la yónni tànn na la yónni na la nee na nga woo nit ñi ci lislaam nga woo nit ñi ci gëm yàlla nga woo nit ñi ci ñu bàyyi jaamu xërëm Nuux mi ngi dikk 2000 ans ginnaaw aadama moom yonte yàlla Nuux ñu koy wax Abdul Xafaar ndax suma juumul jotoon naa ko junj bi paase xaj ba mu gisoon xaj bi am melokaan bu ñaaw ba tax mu ne xaj bi ñaaw ci xelam yàlla ne xaj bi tontu ko xaj bi ni ko yow Nuux yow de yaa ngi may xas ci ñaawaay waaye man de na la wér ni man binduma sama bopp yàlla mi la bind ne moo ma bind su ma bindoon sama bopp de doo ma dàq kon nag boo ma xasee xasoo ma ki ma bind nga xas moo tax yàlla yàgg na ci ab yonent nga am daraja bu rëy mu jël ku suufe mu yaraat la jàngalaat la yàlla yàgg na ci jamono nga am daraja bu kawe mu jël ku doyadi jaamam bu suufe ci zahir mu yaraat la jàngalaat la moo tax Nuux xaj bi da koo yar da koo jàngalaat Suleymaan xorondoom ba da koo yar da koo jàngalaat yàgg na di am ab rab wala mbindeef bu doyadi ci gis ci zahir jàngal ab yonent ab buur ab roi moo tax yàlla mooy doxale noonu ay mbiram ndax jaami yàlla yi amul ci yàlla ku réy ku tuuti ñëpp a yem ci yàlla ndax coono bi yàlla daj ci bind la moom la daj ci bind melentaan bi peut-être sax melentaan moo gën a difficile macha allah moo tax Nuux bi mu waxee loolu nag def ko metti xol muy biññi fu mu toll rek bi di béññi mooy di wonkuk naqar ok wonkuk naqar day gaaw bokkut ak wonkuk mettit day xëccu ok wonkuk naqar day gàtt mais wonkuk mettit douleur boo amee douleur booy wonk day xëcc da ngay def da ngay tiiree mais bu fekkee ne wonkuk lu la naqari la da nga noonu la nag moo tax nag ñu tudde ko nooxin ndax dafa bariwul lu mu ko daan def ndax saa bu xel mi demee ci loolu rek day am naqar am gàcca mu ne ñu tudde ko wonkkat bi muy nooxin ndeysaan ay Abdul Xafaar la tudd mi ngi gane àdduna ci jamono boo xam ni jamono bu lëndëm la ndax fekk na fa buur bu ñuy wax Darmasiil te Darmasiil ku ñuy wax Jiijit moo ko jur Jiijit ku ñuy wax Tawbil moo ko jur Tawbil Xaabil ma rayoon Haabil mooy maamam Darmasiil moo jur ku ñuy wax Fawmiil moo jur ku ñuy wax Taxardos ci nguuram la toofaanu nu am ci la déluge bi am moo tax Nuux ñëw 2000 ans mu nekk fin wu benn génération nekk benn ère buy jeex mu am beneen ère bu bees buy commencé ère buy jeex la ci Nuux yàlla tukkal àddina bi yëpp beneen ère bu bees commencé après 2000 ans après Adama moo tax gènes yooyu nga xam ne ñooñu la ñëwoon gènes yooyu amatul gènes yi dulier nañ ko reproduire ko rechanger ko au fur et à mesure avec le temps moo tax ñoom seen melokaan ak sunu melokaan doon bokk
dañuy dund ay téeméeri at te duñu màgget dañuy dund ay téeméeri at te duñu màgget ndeysaan. Nuux nag Darmasil buur ba fa nekkoon ni ko xale bi tukka benn seetkatam wax ko ni ko xale bi daaneel si nguur gi at mi lay juddu mu ni kon ku juddoo ci dugóor nañ ko rey comme ni Darmasil defoon comme ni Namrus defoon comme ni Firawna defoon. yàgg na ci buur yooyu seeni seetkat bu leen alerté ci danger ñoom benn option rek la ñu am mooy ku juddu rek nañ ko rey comme ça loolu du am mën a exister ndeysaan. yaay Nuux ëmb ko daal di daw ba ci benn xunt mu accouché dugal ko ci benn xunt tëj ko fa benn xeer dem ñibbi. Jibril di ko fa fekk di ko sexal baaraam ba muy mucc muy génnee meew muy nàmp moom Nuux. moo tax Nuux mën a gudd fan wala bokk am na ñu jàpp ni looloo tax Nuux mën a gudd fan. nekkul ni Nuux ñu doon dund ñëpp dañoo dund 1000 ans comme moom déedéet parce que ay génération yi ko fay fekk moom moo guddoon fan moom moo mel noonu mais nekkul ni waa réewam noonu lañ meloon ñoom daan dund 200 ans 300 ans mais Nuux doom dafa dund 1000 ans ak ñoom junni at wala bokk ñenn ñi di wax juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at. voilà mais junni at moom la nga xam ne yàlla nee na Nuux sax na ko ci seen biir di woote moom yonent yàlla Nuux mu nekk fa moom Nuux bi mu demee ba doon mag yaay ji génnee ko mu ñëw nekk ci biir dëkk bi ànd ak nit ñi di dem nekk ku ñu xaw a xeeb moom Nuux mu xëy bi mu demee ba am 200 ans ci la Jibril soog a dikk ci moom ni ko sa borom nee na def na la yonent yónni na la na nga woote te na nga woote ci bisu feet bi booba ma nga fa fekk Darmasil mooy ki nga xam ni moo njëkk a fermenté raisin ñu def ko vin rouge def ko sàngara di ko naan di mandi moo njëkk a créé le vin Darmasil moo ko créé waaye Darmasil moo njëkk a indi instrument musique ñuy tëgg ay musique di tëgg ay ndënd di tëgg ay musique ay son di fecc mais ñi jiitu woon xamuñu woon loolu Darmasil moo ko njëkk a créé moo tax buur bu puissant la woon ku gudd fan la woon mais ku bare woon xam-xam la mais sëtu Xaabil la moo tax jikkoy seytaane jooju nekk ci moom ndax seytaane ci ñooñu la ñëw bi Nuux defee 200 ans Jibril ni ko sa borom nee na nga dem woote ci lislaam woote ci jaamu yàlla te bàyyi seen xërëm yooyu ñuy jaamu ñu wax ni loolu moom dana diis de bisu woote bi mu ne ko na nga woote ci bisu feet bi nga bàyyi ba ñëpp daje nga xam ne boobu ñëpp ay daje foofu ci xërëm yi ñëpp fay daje jour boobu di tëgg di fecc di màndi bu ko defee appel bi kenn du ci échappé ñëpp koy fekk mën a woote foofu. nu wax daal di dem toog ndeysaan dernier moment yi nga xam ci la war a dugg ci appel bi mu ñaan yàlla ñu ko yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga jotal sama kàddu ba ñëpp dégg ma ndax booba Nuux ñi mu war a waxal bari nañ te foog mu yuuxu ba ñëpp dégg ko yàlla ni kon bismillah demal mu dikk nag ci bisu fer gi ca la leen woowee moo tax yàlla ni inaa arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi noonu la ñu yónnee Nuux ci aw nitam an anzir xawmaka ay waay yow Nuux woowal saw xeet dama nga wooteel dama nga rappelé leen nga woo leen jëme ci yàlla bala mu leen a dikkal mbugal moo xam ni duñ ci mën a delloo ci ginnaaw ci noonu ci la Nuux taxawee ci digg penc ma woo nit ña yaa xawmi inni lakum nazirun mubinun loolu de la wax yaa xawmi yéen sama nit man de ndaw laa bu bir bu leen di jotalal bu leen di laabire loolu la leen wax moom Nuux nit ña fal salfaañoo lim leen ca tegal mooy ihbudoo laaha jaamu leen yàlla wa tàquhoo te ngeen rakal ko wa atti'uni te ngeen topp ma bu ngeen ko defee yaxfir lakum zunubikum dina leen jégal seeni bàkkaar lii rek mooy message bi amu ci dara lu méchant nit ñi tasaaro ndax bi Nuux waxee dafa mel ni gaynde moo xaatu bi Nuux waxee dafa mel ni gaynde moo wax buur bi ci boppam dafa tiit tëb nit ñi jaar fii ci liñ soog a réaliser lan li xew lan la
ñu xamal leen ñu leen dof boobu lu ñuy wax nooxin moom la de noox la de moom moo fi taxaw rek yuuxoom yooyu daal ma si ni indi leen ma ko ñu jàng-jangee noox indi ko ndeysaan mu ne ko am nga sens ndax bisu feet yi la mooy feet yooyu seen feet yooyu bu jotee dañuy abroger loi yëpp benn loi amatul kenn dootul condamné kenn ci dara lu waay mën a def dara du la ci fekk ku sàcc boo rawee raw nga jigéen joo gis sa soxna la ku nekk fu la neex jaar lu la neex def kenn tënkul kenn boobu noonu la demee ndeysaan noo ñu ni ko am nga sens li tax defuñu la dara mooy la fekk tey bisu feet gi la te bisu feet gi lu ci waaye mën a def dara du la ci fekk daal di koy bàyyi mu dem nuux nag sax ci wooteem boobu mu xam ni kon dajale mbooloo mi di yuuxu ca kaw danger la léegi nuux da leen di fekk par groupe su ndaw ci seen grand place bu dikkee taxaw ci buntu ba nuyoo salaamaaleykum ñu fay ko mu woote waaw maa ngi leen di woo ci ngeen jaamu yàlla bàyyi seen xërëm yi du ñu ay yàlla ay mbant kese lañu ak ay ëkk bu ko defee groupe boobu ba ma ko ñu ko nuux jógeel fii da ngaa defee di nga wax tax ñu gëm la mënut a nekk may ñu suñu jàmm nuux da lay bàyyi ba nga nekk sa kër mu fekk la sa kër ñëw nuyoo tegeew sëñ bi na nga def waay mbaa yaa ngi am jàmm mbaa lépp taw féex naka njaboot gi mbaa ñëpp taw féex ndeysaan da lay jéem a baab da lay jéem a neexal pour nga gëm yàlla ñu ne waaw ndax li ma wax loo ci gis nag man de yàlla moo ma yónni yàlla moo ma yebal man woowuma leen ci lenn laajuma leen seen xaalis de bu leen ma fay dërëm bu ngeen ma jox dërëm soxluwuma seen alal soxluwuma seen dara man li ma yàlla yónni mooy que rek ngeen dem jaamu ko moom yàlla rek ngeen gëm ko kese rek d'accord ni moom mooy buur te ngeen bàyyi xërëm yi loolu rek la ñooña dàq ko ni ko jóge fi mu génn mu bàyyi la ba nga nekk sa tool mu fekk la fa moom nuux bu ñëwee sëñ bi na nga def waay waaye yaa ngi am jàmm yow day tool bi day tubaarkàlla tool bi dafa mel ni rafet na moom lii kay boo defee nii fii kay boo bayee fee fii kay moom gis naa ne sa tool bi moom dana baax ndeysaan dafa bëgg rek nga ubbi sa dënn pour mën a déglu message bi mu lay jox loolu rek la bëgg moo tax dina la wax lu la neex dina la neexal dina la caresser dina la raay bu ko eggalee fa muy daanele mooy rek sa waay te ngaa gëm yàlla xam nga ni sa tool yi yàlla mooy ki ko saxal xam nga ni sa gerte gi ni mu naate yàlla mooy ki ko def xam nga ni sa doom ji ni mu juddoo xam nga ni sa xar yi ak sa bëy yi kan moo ko créé ku dul yàlla moom nga war a gëm sant ñu la julli sant ñu la woor gëmal yàlla rek nekk ngi ci diine boobu loolu rek lañ ko doon raaj ñooñu dàq ko ni ko nuux da ngaa yaakaar ni boo ma fekkee fii ci sama tool yi man kese di ma wax sa wax yi dina tax ma gëm la tu perds ton temps duma la gëm mu découragé moom nuux mu mujj jaaxle nag sax ci loolu bis bu nekk muy woote kenn du ko gëm dëkk bi yëpp weddi ko da ngay gis ko dem ba nekk mag jàpp ci sa loxo doom ñëw ba ci nuux ni ko doom gis nga góor gu mag gi mu ne ko du fi nekk du fi dee fi lay nekk du fi jóg mukk waaye bu nga mas a gëm xale boobu dina dem ba am doom jàpp ci loxo doom ji moom it ñëw wax comme la ko bàyyam ni xoon keneen ñëw wax ko génération après génération loolu mooy li mer la woon nuux ba tax mu ñaanam gu rëy ga looloo ko mer la woon mu gis ni sax ci loola yàlla taxaw di ko seetaan rek li fekk nuux mi ngi am patience mën a muñ yàlla mën naa muñ yàlla bu nuux demoon 10 000 ans yàlla mën naa muñ 10 000 ans waaye nuux moo découragé moo mujj sonn moom moo dem mujj gi mu découragé parce que woote na guddi woote mu ne yàlla man dey sama nit ñi woo naa leen guddi woo naa leen bëccëg woo naa leen ci mbooloo woo naa leen ci kennoo waaye sama woote du def ci ñoom lenn lu dul dañ may gën a daw du def ci ñoom benn jariñ lu dul dañ may gën a daw nuux nekk fa ba def fa junni at ci loolu 80 personnes ñoo ko gëm 80 personnes nuux nag découragé nag xëy benn bis nag ni yàlla rabbi laa tazar bul bàyyi mukk ala ardi ci kaw suuf minal kiifariina dayaaran benn yéefar bu ko bàyyi ci kaw suuf na nga rey ñëpp nuux bu la neexee nga ni exagéré na ci ñaanam parce que suuf si yëpp la wax moo tax déluge ba moo tax tuufaanu nuux da ngay dégg ñu ne ndax dafa matale àddina wala matalewul àddina waaye dafa matale àddina bi yëpp tuufaanu nuux àddina bi yëpp la enveloppé monde des eaux moo amoon rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran
suuf si yëpp la ko wax bul bàyyi ci kaw suuf benn yéefar reyal ñëpp. donc exagéré na ci ñaanam mënoon na ne yàlla reyal sama waa dëkk bi ñu fi weddi mais booba xol bi tàng na xam nga ku muñ 10 ans da ngay dem ba peut-être bu la neexee da nga naan dem na ba Nuux egg na foo xam ne contrôle vitul kàddoom yàlla ni ko amul problème boo mënoon a mun 10 000 ans man mën naa mun 10 000 ans man yàlla je suis patient man yaakamtiwuma waaye yow Nuux yaa dem ba mënatoo kon d'accord yàlla ni ko léegi kon Nuux d'accord naa loolu léegi nag demal gis nga dëkk bi lu dul li la fi gëm leen du la fi gëmaat ñi la jot a gëm nii mu ni ko aw yàlla ni ko kenn dootu ci dolli ko ci la Nuux mere ba wax loolu ni ko ñi la gëm rek ñoo lay gëm yàlla ni ko léegi demal nga jëmbat garab gii bis bu demee ba màgg ba doon garab nga gor ko yett ko gaal ndax damay tukkal àddina bi yépp ci ndox laa koy alage moo tax gis nga tukkalu àdduna boobu yàlla du magicien yàlla du luxuskat boo xam day xëy ni taf taf def benn affaire mu nekk déedéet defalewul noonu lépp yàlla da koo programmé ca ba mu ne kun fa yakun ca la yàlla def programme lépp day déroulé wu rek di ñëw avec le temps moo tax alak yooyu nga gis yàlla alaku nit ñooñu lu déroulé wu la lu dikk la lu ñëw si temps am la man boo neex nga ne ay phénomène naturel la ce n'est pas des phénomènes yoo xam ni c'est de la magie ay phénomène naturel la yuy ñëwal seen bopp ba agsi moo tax yàlla ni ko kon demal léegi nga jël temps parce que temps bi ma programmé excès gu des na léegi yow demal nga jëmbat garab gi nga saxal ko bu màggee nga gor ko yatt ko gaal dina am ndox mu ñëw tukkal àddina bi yépp ne ko bu bis boo gisee sa fuur bi nga xëy gis muy génnee ndox ni ko képp koo amoon da ngeen yéeg ci gaal gi ak bépp rab bu góor ak bu jigéen da nga yéeg ci gaal gi Nuux ca la jël doom boobu ñu ko wax dem jëmbat ko Koofa waaye Nuux mi ngi dëkkoon Kanaan ci Irak mais de suufu Koofa moo gënoon nangu pour mën a attan garab bu rëy googu moo tax mu dem ba Koofa jëmbat ko fa bis bu nekk mu ñëw di ko roose di delluwaat nee nañ daan na ko roosee sax meew daan na jël meew mu bari ñëw di ko roosee garab gi moom Nuux pour bëgg garab gi dëgër te gaaw màgg mu roose ko téeméeri at 100 ans la garab gi am Nuux defaat na fa téeméeri at waareetul bàyyi na lépp léegi jàpp njàmburam bu xëyee di toppatoo garabam ba garab gi màgg mu gor ko ba garab gi gor mu daaneel ko garab gi daanu mu ñëw nag commencé di ko yatt saa bu xëyee day dem ca gaal ga di yatt ba ngoon jot mu ñibbi si waat Kanaan bu xëyee dem Koofa toog di yatt ba ngoon jot mu ñibbi si waat Kanaan noonu rek lay def ndeysaan léegi-léegi waa dëkk bi dañ ko fay romb di ko saboote ni ko waaw Nuux waaw yow Nuux léegi da ngaa bàyyi yonent gi nga nekkoon léegi menuisier nga ni ko yaakaar naa nga nekk menuisier moo gën ci yow de wa yasnaul fulka wa kullama mara alayhi min mara saayiru minhum ni ko ma ndax yow Nuux léegi da ngaa bàyyi yonent gi nga nekkoon di waaraate léegi nag ab menuisier nga soppeeku loolu yaakaar naa moo gën ci yow de Nuux ni leen àdd ngeen may saboteen dana dikk bis dinañ xam ana kan ci yéen mooy alku si ñun ak yéen dana leer dana dikk bis mayit maa leen di reetaan comme ni ngeen may reetaane tey insha allahu gaa yi xàqataay dem seen yoon wàcc ko fa Nuux nekk ci loolu bis bu xëyee ñëw di gor di yatt bi mu goree garab gi dafa dagg branche yi def ko ay planche mel ni ay planche mu jël tronc bi creuser ko di ko creuser guddaayu garab gi 150 mètres la guddaayu garab gi 150 mètres la largeur garab gi 15 mètres la épaisseur u tronc bi 15 mètres la guddaay bi 150 mètres la bi mu daanoo noonu la ko Nuux toppee dindi branche yëpp jël branche yi nag xar ko def ko ay planche moo tax découverte bi gars yi wax ni gis nañu arche ba benn planche bi ci benn archéologue jëloon mu ngi doon peser 150 kilos planche bi rek benn planche boo xam ni mi ngi toll ci ay 2 mètres 1 mètre et quelque 80 kilos astaghfirullah 80 kilos la doon peser benn partie bi mu jël 1 mètre et quelque kese la mais dafa épais bois bu rouge la bu xonq tur ci gaalu nuuxañ googu neen la ko dindee barakallahu Nuux di def loolu
bu xëyee dem mu nekk ci moom coono bu rëy muy dem di dem ba mujj yàgg benn bis benn waay fekk ko fa fekk amoon na fa benn géant bu ñuy wax Uwooj ñu naan ko Uwooj ibnu Unxa am ñu wax ni yaayam moo tuddoon Unxa am ñu ne déedéet la xeer wa pëtoxoon ca loosa moo tax ñu koy wax Uwooj ibnu Unxa ndax ci jamono yonent yàlla Muusaa la dee moom Uwooj benn géant la boo xam ni kenn mësul toll ni moom amul benn nit bu mës a gudd rëy ba toll ni Uwooj bu masaana mere ab dëkk day bàyyi ba muy taw mu sëpp dëkk ba jël loxo yi teg ko fële seeni tool da koy bekkoor du leen def dara du leen rey du leen dóor da leen di bekkooral loolu da ci daan amusé wu di ko foowee di leen toroxal ndax bare doole kenn mënul ko dërëm day bàyyi ba muy taw mu taxaw fii sëpp loxo yi ca ay kilomètres mu saxaw taw bi lépp taw ko ci digg ginnaaw gi mu siggi tuur ko ci àll bi ndox mi dem yoonam mu dem yoonam di ko daka daan fooy daan ko def nit yi booba bu musaana musul lekk ba suur musul naan ba màndi moom Uwooj bu masaana xiif day dugg ci biir géej gi xuus bu demee ba ndox mi toll ko ci ndigg li mu dugal loxo yi ci biir di làmbatu ba daj dara bu dajee lu rëy yëkkati ko séndal ko ci dex gi ci jant bi ba mu fendi mu lekk ko noonu la doon dundee da daan fekk ab déeg muy nekk ndox moo xam ne amul xorom ndox mu laab la mu sëgg ci naan ko ba mu jeex tàkk si gi dem yoonam waaye nag musul lekk ba suur musul naan ba màndi Uwooj moomu moo dox ba fekk Noox ci digg àll bi mu ne ko waaw Noox looy def ci àll bi Noox ni ko sama gaal gi laay yat mu ne ko lii mënoo ko yóbbu ca dëkk ba xanaa moo gën bis bu nekk nga xëy jógee ko Kanaan ñëw koo fa delluwaat mu ne ko lii kat dëkk ba yëpp bu ñëwoon aatanuñ ko Uwooj di ko tooñ rek ni ko waaw léegi yow su ma la ko yóbbu woon loo may est-ce que man de boo ma suuralee màndil ma yóbbul la ko da ko doon tooñ ni Noox boo ma suuree màndil ma yóbbul la ko Noox di ko bëgg a wax man fan laay jëlee lu la suur ak lu la màndi Noox dem bay bëgg a wax loolu yàlla ni Noox déedéet nee ko d'accord Noox jël engagement bu rëy Noox ni ko d'accord wàcc ni ko nga suural ma màndil ma mu ne ko waaw ñu joxante rendez-vous kon ba suba wàcc ni ko kon baax na ba suba Noox ni ko kon baax na ba suba Noox bi mu ñibbee yàlla ni ko Noox lakkal mburu Noox da daan lakk mburu lakkatu mburu loon ci këram dafa amoon benn grotte lu mel ni ab grotte bu fa nekkoon ci biir grotte bi am benn comme ni ñuy lakkee mburu bu njëkk ba nga xam ne am benn pax ci ngay dugal mburu mi taal ci suuf muy lakk mu ne ko lakkal benn mburu mu lakk benn mburu mu ne ko waaye nag booy defal fëriñ bi neel bismillahi rahmaani rahim boo ko tooyalee neel bismillahi rahmaani rahim boo ko patee neel bismillahi rahmaani rahim boo koy dugal ci fur bi neel bismillahi rahmaani rahim ni ko ndox mi jëlal sa defukaayu ndox booy tànk ndox mi di ci sotti neel bismillahi rahmaani rahim sotti ci te nga dem Nuux ñëw def loolu lakk mburóom lëmas ko ci benn morsaam te jël ndoxam te daal di dem ba fa muy yettee mu ñëw teg mburu mënale ak ndox ma jël sémmiñam commencé di yett gaalam continuer liggéeyam mu dem ba muy bëgg a naaj la jékki-jékki gis Uwooj génn ci àll bi di ñëw mu ngi ak guddaayam mu gis garab yi ni muy file garab yi naan ni garab yi tëdd muy ñëw Uwooj xool ko xam ni Uwooj yi ñëw moom Nuux bi mu agsee ba ci kanam ni sëmm taxaw guddaayam ni ko Uwooj sawaay ñëw naa de mu ni ko aha mu ni ko waaw mu ni ko waaw léegi ana li nga may jox Noox génnee mburu ma lu tolloog benn kilo mburu jox ko Uwooj sëgg xool ko jël ko ni ko daal di ree ni ko yow rek mooy fonto xaar ma lekk sa mburu mi te dem sama yoon waaye Uwooj bi mu dugalee mburu mi ci gémmiñ gi mburu mi day gonflé ci biir gémmiñ gi fees ko mu sàqami mu xàmp sàqami wann loolu mburu bi toll na mu toll woon bu dugalaatee mburu bi day feesaat biir gémmiñ gi bu xàmpee sàqami day gis ni mburu mi na mu tolloon lay tolluwaat muy lekk di def loolu di lekk di ko lekk di lekk ba biir bi fees ba suur ba mënatul lekk mburu mi toll toujours na mu tolloon rek Uwooj jël ndox ma yëkkati ko di naan ak moom di naan ba jant bi ñëw au zénith maanaam mi ngi commencé 10 heures la teen ak ndox mi teen ak moom ba 13 heures wala boog ba midi mu soog a yàbbi ndox mi teg daal ni Uwooj Ibrahim Nuux kon yow day sa mburu mi am na lu ci nekk de Nuux ni ko waaw am na lu ci nekk kay mu ne ko léegi toppal mu topp Uwooj yi ñuy yëkkat gaal ga teg ko ci mbaggam ni ko nañ dem ñu jiitlante ñoom ñaar ba ñu agsi ci dëkk bi nag ñi ko gëmoon ñoom Nuux génn dëkk bi defar ay kal
jël lu def lu mel ay kal ñu jël tronc bi teg ko ci moo tax gaal gi nekk ci biir dëkk bi gaal gi ñu war a yéeg te foofa ndox nekku fa géej nekku fa te gaal googu ci la ñu war a yéeg te gaal gi ñu ngi ci biir dëkk bi waa dëkk bi ñu gisee gaal gi xamuñu lii lan la ndax li ko commencé ci aadama ba foofu kenn musta inventé gaal kenn defaragul woon gaal lu mel ni bateau bu toll noonu kenn defaragu ko boobu dañuy dugg ci ndox mi rek sànni jàpp li ngay jàpp génn dem nuux kon donc ñoom bi ñu gisee xamuñu sax lii lan la nuux ñëw teg ko bis bu xëyee yéeg ñëw di yatt gaa yi ñëw di ko jàppale 80 personnes yu ko gëm di ko jàppale mun leen gaal gi moom la ñuy muccee yàlla dana fi indi am ndox bu boobaay na ngeen ñëw yéeg ci gaal gi ku ci yéeg mucc ku ci yéegul da ngay la bu waxee loolu gaa yi dañuy ree ni ko yow noo yow ak gaal nga sa lii nga indi ko nii ci ndox lay doon te fii ndox amu fi ni ko yow li ngay wax xamuloo ko ndeysaan Nuux nekk ci loolu bi mu demee ba gaal gi pare lépp tef mu def ko ñetti kal mu am première kal deuxième kal ak troisième kal moo tax hauteur gaal gi 30 mètres la woon kal bu nekk 10 mètres la jël hauteur kal bu nekk 10 mètres la jël hauteur moo tax hauteur gaal gi 30 mètres la longueur gaal gi 150 mètres la mais épaisseur gaal gi 15 mètres la ndeysaan bi ba gaal gi pare waa dëkk bi ni xee ñun day noox utal nañu duus ñu daan demee duus ci àll bi ñu gis gaal gi ni mu mel neexe demee duus lool ñu def ko defukaayu duus dañ koy dem duus ba mujj gi gaal gi fees kal bu njëkk bi ñu yéeg ca kaw mujj gi ca kaw dañoo dem ba ca kaw ñu teg ca ñaari planche ay planche lañuy teg nii ci kaw ku ñëw ba ci kaw yéeg da ngay ñëw jonkan ci kaw planche yooyu dem toilette foofu ci biir gaal gi nuux dem ni yàlla ñoom de sama gaal gi lañ def duus sama gaal gi de ñoom moom la ñuy def seen di toilette yàlla ni ko dema nga seetaan leen rek nuux ñu koy dem duus di ko dem duus ba gaal gi fees ba rembat nuux découragé lool am lu ko metti lool ba benn bis rek yàlla indi fa benn feebaru waga dëkk bi ñépp waga koo gis mi nga am ay góom yaram yi xelli di nàcc mi ngi wokkatu guddeeg bëccëg ñépp ñu jaaxle benn waay boo xam ne da doon fréquenté kër buur bi moom kenn la ci ñi jege buur kenn la ci ñi jege ki ñuy wax taxardos ndax boobu fekk na Darmasid génn na àddina ba Fawmil ñëw ba Fawmil génn àddina ba taxardos ñëw kooku bi mu ñëwee ci kër buur la jóge mi ngi wagga ba taq rip bëgg a dem toilette ni xaaral ma dem ca gaalu noox ka daal di ñëw yéeg ca kaw ba mu yéegee ca kaw gaal ga jonkan ci ñaari planche yooya yàlla di benn max demal nga ma maxal ma bant bi damu ndax waa ji daanu ci biir moo tax dañuy lay wax ni la ñaata yoon lay yàlla liggéeyloo max mën nga ni ñett la max nga maxoon bantu yonent yàlla Suleymaan bant bi dam mu daanu ñu xam ni dee na muy ak max gi nga xam ni moo max planche yooyu ñoo ñu doon jonkan di dem toilette mu damm ñu daanu ca biir mu des troisième bi nga xam ne mooy max gi nga xam ne moo nas per ba nga xam ni moom la Balxiis joxoon Suleymaan ni ko nasal ma ko Suleymaan max la ko jox max gi ngànk wëñ bi dugg ak moom ci biir par per bi génne ko ndax per bi bën bi traversé wul jàll dafa ñëw ba ci digg bi mu def nii jàpp booba Balxiis da doon vérifier ba xam ki mu digaaleel nit ordinaire la rek bu am doole wala nit ku rax leneen la te dañu woon bu dee nit kese la ñeme naa ko ma affronté ko waaye bu dee nit la na ko ànd ak leneen ñu dem déglu jiw kon ba xam lu muy wax ndeysaan donc sondage yooyu la defoon mooy ñu yónni woon ci wurus ak yooyu max boobu la fa liggéeyaat waa ji naka lay yéeg ci kaw jonkan bant ba nit tel damm rek mu ni daanu ci biir matière yi ñu cabbux ci biir daal di cabbux génn ak taqaayam bi mu génnee daw jubali ca dex ga ñëw songu dex gi rek dugg ci biir dex gi gaaw sangu waaye dafa sangu génn rek gis yaram bi yëpp wow koŋ wér peleng amatul benn góom waa ji ni waaw lii lan la xool yaram gi amatul benn pepp góom nekkul ci lépp wér ci saasi mu daw jubali ci kër buur ba di pour wax ko li mu gis naka leen tëll buur da koo gis xaaru ko ni ko yow lii lan la bi nga fiy jógee sànq yaa ngi tooy xepp se fu nekk di xelli ay ndox yaa ngi nii wow koŋ wér peleng lan la mu ne ko moo ma tax a ñëw man daal dama doon dem duus duusu gaalug noox ga daanu ca biir bi ma génnee dem sangu ci dex ga laa mel nii buur bi ni ko nga ne lan mu ne ko waaw buur ni ko kon bala nga kaa annoncé bàyyil ma jóg moom ci buur ci boppam mi ngi waga
ànd ak njabootam ak jabaram ak doomam ñu dem dugg ci biir gaal ga ñoom ñëpp ba taqrib génn dem sangu ci biir dex gi génn set wér message bi soog a jàll nag waa dëkk bi yëg ko dëkk bi màbb nit ñëpp di daw si di ñëw koo gis ñii di yéeg di dugg cëbax génn beeg dugg beeg génn bi matière bi commencé di wàññeeku di teggeeku ñuy dugg di génn di dugg di génn di dugg di génn di dugg di génn matière bi wàññeeku ba mujj gi ñi mujjee ñëw fekk nañ mu jeex ñooñu dañoo ñëw ñoom di indi seen ndox di raxas di nettoyer gaal gi bu ñu raxasee ba mu set ndox boobu la ñuy tànq sang ci seeni doom ñu dem ca dex nga sangu génn wér ñeneen ñi mujjee agsi fekk nañ amatul looy raxas ñoom ñu ñëw di gratter bu ñëwee dañuy gratter gaal gi di ko xoos ba gaal gi weex tal loolu la ñuy jël ñoom it sangoo ko dem sangu ñu dex nga génn wér ba gaal gi weex tal yàlla ni noox sa gaal mu ngi noonu ci lañ toog ba benn bis soxna Cham di taawu noox moo ñëw ci fi ñu daan lakke mburu gis fuur bi génne ndox lisaan mu daw ne baay bi dikk ci noox ni ko baay man de li ma gis tey daf maa jaaxal mu ne ko loo gis mu ne ko sa fuur bi man damaa ñëw fekk muy génnee ndox tey fa safara sa daan nekk te damaa fekk yow muy génnee ndox mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kon de doom dat bi ma yàlla waxoon jot na ci la jógee nag moom noox daal di woote ni nit ñi ñëw leen kaay leen wan ñi mu gëm ngaay leen ngeen yéeg ci gaal gi ci noonu la yàlla ubbi nag asamaan taw bi commencé suuf si commencé di ball parce que en réalité phénomène géologique la nekkul benn baguette magique yàlla ñëw rek luxus moo tax da ngay gis mu la koy wax ci surtout xamar yi que ni la benn programme la bu ñu décrété woon kasabat xaw ma noonu kasa boo abdanaa wa xaaloo majnun was du jir fa dahaa rabbuka anni maxlubun fantasir fa fataxna abwaaba samaai bi maain munamir fa fajarna al arda uyunin fa taqal maahu ala amrin xatu xudir wa amalnaahu ala zaati alwaaxin wa dushir tajri bi ahyunina jazaan liman kaana kufir donc maanaam loolu benn programme la bu ñu décrété boo xam dañ ko programmé woon ba pare loo xam ne dañ ko programme maanaam luy déroulé wu di ñëw man na nekk ni à cette époque fekk na ni parce que fekk na benn période boobu tolloon ak benn changement de pôle magnétique parce que am na benn pôle magnétique bu existé il y a 8000 ans te changement de pôle magnétique boobu mën na jamono yu noox la mën na provoquer ay inondations c'est-à-dire mën na provoquer les nappes souterraines yi nekkoon ci biir suuf si di remonter à la surface bu ko defee suuf si day ball ndox. fekk na parce que le pôle magnétique pour ñi xamul le pôle magnétique mooy le champ magnétique de la terre dafa am pôle la dafa am ñaari champ lay générer benn bi ci suuf la jógee ñëw benn bi ci kaw la jógee def nii le champ magnétique de la terre dafa benn partie bi dafay génne ci suuf moo tax boo jëlee boussole mu aiguille bi jëw benn sens noo foo ko mën a jublu day orienté jëm est parce que champ magnétique bi foofu la jëm est la jëm moo tax foo mu orienté boussole bi rek toujours day pointer est quoi léegi nag pôle bi ci boppam boule de fer nickel bi nga xam ne moo nekk ci noyau terre bi nga xam ne ni muy tourner ci biir magma bi mooy générer champ magnétique boobu dafay inversé wu bu inversé wu léegi le pôle sud devient pôle nord bon magnétiquement quoi pas ni suuf si mooy inversé wu fi féete woon kaw féete suuf non mais pôle magnétique tout simplement mooy inversé wu léegi nag inversion des pôles boobu mën na provoquer remontée des eaux ndox yi di yéegaat mu la mooy nappe souterrain yi fleuve yi nga xam ñoo nekk ci biir suuf si di remonter à la surface donc loolu mu créé benn genre inondation moo tax yàlla ni nag mu nekk ci benn programme boo xam ne dañ ko décrété woon dañ ko programmé woon ñu def ko wa taqalmaawu ala amrin xatu xudir fa taqalmaawu ñu dajale ñaari ndox yi ala amrin ci benn programme boo xam ni dañ ko programmé dañ ko décrété lu nekkoon la lu ñu tegoon ba pare la déjà mu mën a am moo tax yàlla wax la loolu moo tax nuux nag ndeysaan ndox mi commencé di dikk mu ne mbokkam yi daw si la ñëw yéeg yàlla xiirtal rab yi yàgg na di am saa bu phénomène di bëgg am yu mel noonu da ngay gis rab yi yu génn di def ay yeneen mbir yoo xam ne kenn xamul lan la tsunami yi am yëpp gis nañ ni rab yi évacué nañ avant muy am rab yi évacué nañ jóge nañ foofu gis nañ ay fas yu rëcc ci daw xamuñu lan la te boobu nit ñi xamuñu lu xew nekk te boobu ñoom dégg nañu yëg nañ mouvement tsunami boobu di war a ñëw parce que bruit yi muy créé sous terre ñoom dañ koy dégg wala bokk yàlla da leen koy xamal moo tax rab yooyu nag yëpp yàllaa leen xirtal ñu ñëw yéegal seen bopp ci gaal gi
nekkul ni Nuux mooy dem di jàpp rab yi di xëcc di dugal ñu bari dañuy foog ni loolu déedéet rab yi dafa mel ni comme ni muy xewee ñu yëg benn phénomène géologique bu bëgg a am nga gis rab yi dispersé wu dem wala gis rab yi changé dem dëkk dem feneen noonu la rab yi ñëwee ñoom ñëpp di yéeg ci biir gaal gi parce que yàlla xamal leen na leen muccukaay gi mooy gaal gi ay couple rab yëpp di yéeg góor ak jigéen fas yeeg nag yeeg gëléem yi xar yi rab yu bare peut-être que nekkul ni rab yi nekkoon ci kaw suuf si yëpp dañoo yéeg pas forcément waaye lu bare ci rab yi yéegoon nañu noonu la rab yi yéegee rab yi ñoom lañ def rab yu diis yi ñu def leen ci première kal bi muy première kal bi nga xam ne moo féetu suuf fa la ñay yeeg fas yeeg mbaam yeeg gëléem yeeg yëpp foofu lañ nekk ci kal bi nga xam ne moo nekk ci suuf deuxième kal bi rab yu woyof yi yéeg ci ak picc yi yenn rab yu woyof yi ak picc yi ñoo yéeg ci deuxième kal bi ba mu fees dell ay xeetu picc ay millions picc ñoo nekk ci biir gaal gi ay couple façon pitax yi flamant rose ne tànn yi nangam troisième kal bi ci kaw nag ñoom ñi ñu yéeg ci 80 personnes yi yéeg ca la Nuux doon woowee doom ja ñu ko yow sama doom kaay nga yéeg ci gaal gi mu ne ko bàyyi man ci tund wala laay yéeg ndox mi duma jot ndax booba taw bi commencé na inondation bi di yéeg dëkk bi di inondé nit ñi comme ni muy inondé nii rek nit ñi waaw ndox mi moom taw bi moom fu mu jëm jekki-jekki mu dugg ci biir cour bi nga naan ëtt bi de fees na ndox mu jekki-jekki mu dugg ci biir néeg yi ba si yàgg ndox mi nekk ci seen oom yi wala muy egg sax ci seen ndigg yi ndeysaan ñu naan déet waaye toujours da nga naan day arrêté toujours da nga naan non ndox mi dina arrêté ñoom ñu génn seen néeg bi néeg yi feese ñu génn dem taxaw ci biti ëtt yi mujj fees mujj gi ñu génn seen kër yi dem ci montagne yi kaw yi parce que fépp ndox la léegi tund woo gis ay nit a ngi yéeg ci kaw tund wa mbooloo groupe ñu ngi ci kaw tund wale groupe nekk ci kaw tund wale groupe nekk ci kaw tund wale tund wu nekk ay njiit yi ñi yéeg ci kaw garab yee ñi yéeg fële fu waay xam ne fu nekk nit a nga fa yéeg ndox mi di yéeg rek di remonté Nuux ni doom kaay fii la mu ne ko bàyyi tund wale su ma ci yéegee ndox mi mënu maa jot mu ne ko doom mucc ko waaye amul fenn tey ful sama gaal gi ndeysaan naka loolu la benn mouvement ndox benn genre vague moo dox ci diggante Nuux ak doom ji ndox mi di yéeg ñuy fekk leen ci kaw montagne yi di leen jot mujj gi ñu nekkoon ci kaw garab yi ndox mi jot na leen ñoom ba récupérer leen labal leen léegi na mu des ci kaw montagne yi ndox mi di yéeg montagne bi ndànk centimètre après centimètre c'est terrifiant nit ñi taxaw di ko xool ñuy dajaloo ca kaw ñoom ñëpp di dajaloo di dankaloo ba mujj gi kenn mënutul bouger ñu def benn taa ndox mi di yéeg ba toll ci seen yeel yi di remonter ndànk ba toll ci seen digg yi di leen remonter centimètre après centimètre ñu gis ndox mi yéeg ñu naan mais ndox mi dana taxaw du taxaw muy yéeg ba mujj gi mu agsi ci seen fii seen dernière seconde yi amatuñu fu ñu jëm mujj gi mu tolloog seen gémmiñ yi mujj gi mu yéeg seen kaw nopp yi mëdd leen total ñëpp lab àddina bi yëpp lab mi ngi xewoon ci niveau bi gën a baa ci suuf parce que côté Israël la ak Irak diggante boobu la waaye nag ndox mi dafa mëdd àddina bi yëpp gis nañu ay preuve que ni am na parce que archéologue yi gis nañu Égypte lañu gis ci Sphinx bi ñu gis fi ay traces ndox yoo xam ni benn inondation la bu amoon il y a 8000 ans 8000 ans des preuves yoo xam ni le déluge loolu mooy preuve yi que ni dafa wëroon àddina bi yëpp parce que gis nañ trace ndox yi ba topp ko gis nañ ndox bi jaar na fi il y a 8000 ans benn inondation bu gigantesque boo xam dafa mëddoon les Sphinx même pyramide yi dafa demoon ba nëbb leen complètement gis nañ ko ci kaw trace bi gis nañ fa même ay produits yoo xam produit maritime la ay genre xor ay mollusques yoo xam ni fekk nañ ko foofu yoo xam ni lii ci géej la dëkk te foofu jegewul géej plein désert la ñu xam ni kon inondation bi moo ko fa indi macha allah donc c'est des preuves archéologiques des preuves claires que ni effectivement gaalu Nuux bi yàlla dafa tukkal àddina bi yépp ci ndox noonu la Nuux nekkee ci biir gaal gi mu jekki-jekki gaal gi détaché wu ci kal yi parce que léegi ndox bi yéeg na ba gaal gi commencé di bëgg a flotté wu mu détaché wu ci kal yi daal di basculé wu nii benn sens dëng nit ñi rëg-rëg yi mu redressé waat beneen sens ñu jaaxle gaal gi naan nii di balancé wu gauche droite Nuux jaaxle xamul dara Nuux ni ko yàlla ni Nuux looy xaar ñaanal Nuux daal ni ko ñaanal ci ñeenti xalifa ya
ñaanal ci ñeenti saabay rasulullahi ya nuux ñaan ci barke Abubakrin Omar Ousmane Ali tëfli kii ci bopp gaal gi wet gi kii wet gi kii wet gi kii wet gi gaal gi ni tekk daa di stable moo tax di nga gis dinaa gis léeg-léeg gis oto yi gars yi di ko ci bind ngi si camion yeeg car yeeg ngi si bind fi Aboubacar Ali Ousmane Omar parce que nee nañ day maintenir oto ba tax na xëy na du daanu xawma nag ba xam nekk na wala nekkul waaye daal dinaa gis gars yi ko def ci ay oto waaye nag gisuguma oto bu ñu ko bind mu daanu gisuguma ko nag waaye daal lañu boo koy bind ci oto bi du daanu boo ci bindee Omar Ousmane Aboubacar Ali ci wetu côté bu nekk du daanu loolu nag xam naa borom xam-xam yi bu ñu jógee ñoom dinañ ko vérifier xool ba xam loolu lu nekk la wala nekkul waaye daal Nuux moom noonu la def daal di ñaan nag ci barke bismillahi rahmaani rahim daal di julli ci yonente bi nag gaal gi commencé nag di voguer parce que gaal gi dafa taxawoon bi mu jullee ci yonente bi nag la gaal gi commencé nag di déplacé wu di dox dëkk bi léegi àddina bi ñépp dee nañ ba jeex tàkk kenn dundatul gaalu Nuux gi rek nekk fii voguer di dem ndeysaan ba mu des benn waay bu ñuy wax wooj am na ñu wax ne am na beneen jigéen ju màggat parce que 80 personnes la waaye ci biir gaal gi 81 personnes lañ fa fekk loolu problème la beneen bis des wooj ndox mi jotu ko moom deewul dafa jël loxoom teg ko ci gaalu bu Nuux gi topp gaal gi fu mu jëm rek mu topp ko Nuux ni ko génn ci fenêtre yi yuux ko ni ko wooj bàyyil sama gaal yàlla ni Nuux bul fàttali nag moo la indiloon gaal gi ci dëkk ba ñu bàyyi ko moo tax ooj deewul parce que ndox mi jotu ko dafa guddaayam moom ndox mi jotu ko mais dafay xuus rek topp gaal gi rek fu mu jëm mu jëm fi mais en réalité gaal gi da doon tourner rek benn cercle da doon tourner nii entre Irak ba dëkk bii di Turquie diggante boobu la nekk Turquie ba Irak juudi gaal googu nga wax ni moom la alxuraan wax ni fa la teel am na ñuy wax ni Irak la am na ñuy wax ni Turquie la mais yëpp en tout cas ci même cercle boobu la Cham bu la neexee nga ni Turquie ci la bokkoon ci Cham bu njëkk nga Turquie ci la bokkoon waaye ñu ni ma nga juudi mooy les monts de Arara benn mont la bu nekk ci ginnaaw Turquie boo xam ne glace kese la d'ailleurs foofu la ñuy wax ni fa la ñu gis gaal gi ay photo satellite ñoo ko identifié américains yi ñoo ko gis mu jël forme gaal ñu ne non mais forme bi c'est pas normal c'est pas logique forme bi c'est pas naturel li forme bateau la bateau lan la war a mën a def fii. après am na ay archéologues dem di gës ba génne ci ay planches ni gaalu Nuux gi mi ngi foofu moo tax gaalu Nuux ma nga ca foofu mais glace ay couche de glace yu épais ñoo ko téye ci suuf moo tax neexul a jot dafay laaj ay travaux yu difficile ba pare coûter beaucoup d'argent pour ñu mën a génnee gaal googu gaalu Nuux ka mais ma nga ca mont de Arara ca Turquie ca ginnaaw Turquie incha allah noonu la Nuux flotté gaal gi commencé di dem am ñu ne ndaw si nga xamante ni si deewul te yéegul ci gaal gi yenn jigéen ju màggat la woon joo xamante ni si mënul woon dem mënul woon yéeg sax ci gaal gi dafa néew doole dafa dem ci biir néegam rek tëju fa toog léegi ndox mi mëdd na ko mais biir néeg bi toq ndox dugg fa la toog ba ndox mi wàccaat soxna si génn dem doxee ay soxlaam te gaal gi def na 50 jours ci ndox mi boo demee di nga gis ci bu dee ci yenn téere bible yi ñoom dañuy wax ne dafa def 360 jours 360 jours la wax waaye boo demee ci yeneen téere siire yi ñoom dañuy wax ne 50 jours la gaal gi def ci ndox mi wàcc waaye bi mu defee 50 jours ba gaal gi teer ci kaw gaal gi ci kaw montagne bi gaal gi toogaat nañ fa 1 mois parce que ndox mi wàccagul carrément pour ñu mën a génn ndox mi wàcc na léegi ba gaal gi mën na teer mais dara feeñagul maanaam suuf si feeñagul bu baax suuf si mi ngi commencé di apparaître ndànk-ndànk chaque jour ñuy gis ay centimètres di wàcc ñuy xaar ñu toog ci biir gaal gi continuer toog di xaar jour bi nga xam ne wàcc na ba ñu gis ay espace suuf yu bari nag bi ñuy génn nag jour boobu moo tombeek benn vendredi moo tax Nuux noonu la def ak gaawam yooyu ci gaal ga ndeysaan ba bi mu ñëwee ba mu gaal gi teer Nuux daal di wàcc nee nañ dafa njëkk ni pitax parce que gaal gi teer na mais gis ñu fenn suuf lépp ndox la ñu jàpp ni kon ndox mi ngi fi mais xëy na suuf si sorewul mu yebal benn picc ni ko demal nga sondeel ma ndox mi fu mu toll picc boobu ñëw 3 minutes
ok picc bi ñëw dugal ñaari tànkam daal di koy génnewaat laalu suuf mu génn delluwaat am ñu ne seen tànki pitax xonqe yooyu nag moom xëy na yeneen la yoo xam ni mënu ma koo confirmer waaye bi mu toogaatee toog lu yàgg bi mu yebalaatee picc mi ni ko dellul picc mi ba mu demee ñëwaatul nu xam ni kon mën nañoo wàcc ci lañ soog a tijji bunti gaal yi wàcc nag jour vendredi boobu ca tàkkusaan ci lañ teer ca Turquie ca montagne boobu ñuy wax Arara ci bisu tàkkusaan boobu ci bisu tamxarit boobu ci lañ wàcc commencé waat beneen génération bu bees ndeysaan nuux nag ca la woo boromam wa nadaa nuuhu rabbahu nuux woo yàlla ñu daal di ko waaw yàlla man dey sama doom xam nga boobu nuux doomam ji lab mi ngi fattu ci xol bi rek parce que daal mënu ko digérer mënu ko avaler parce que daf ko bëggoon lool ndeysaan parce que boobu fekk na nuux amoon naag soxnaam boobu wala ma wax naa la ko juróom-benni doom am beneen soxnaam ñaari doom yu góor mais Kanaan nuux daf ko bëggoon moom la doon wax ni ko kaay yéeg mënu ko bàyyi ci montagne ba loolu laay yéeg noonu la labee ca ndox ma ànd ak ñay dee nuux loolu mi ngi ko garder ci xol bi mais yàlla xam na ko yàlla xam ne dina ñëw nuux bëgg a coincé yàlla ci waxin nuux bëgg a tañ ci yàlla fenn dikk ni ko yàlla moo tax yàlla ni wa nadaa rabbuhu wa nadaa nuux moom xaala nuux moom mu wax moom nuux ni ko rabbi yow sama boroom inna ibni sama doom min ahli xanaa ci man la bokk comme yàlla daf ni ko woon ak sa ñoñ ak sa famille yépp yéeg leen ci gaal gi te doomam lap na moom ñëwul moo tax mu ne ko xanaa nag gis nga inna ibni sama doom xanaa min ahli nag ci sama ñoñ la bokk nag te yow moom sa digge dëgg la te yow yaay ki gën a wér ci àttekat yi yaay ki gën a dëggu ci àttekat yi gis nga fi mu ko bëgg a tànc ngeen baal ma ci waxin la rek yàlla kenn mënu ko tànc mais waxin la bëgg na ko coincé indil ko tegal ko ay wax yoo xam ni yàlla daan ko waaw lii de moom comme ni la demee xaaral ma jëliwaat sa doom indiwaatal la ko waaw sama doom ci man la bokk te yow day sa digge dëgg la parce que yàlla ni ko woon yéegal yaag sa njaboot di ngeen mucc est-ce que dégg nga wax ji yéegal yaag sa njaboot di ngeen mucc te yow nag sa digge dëgg la te yow yaay ki gën a wér ci àttekat yi saa bi jeex na macha allah noonu la nuux def yàlla ni ko nuux kii du sa njaboot bokkul ci say doom loolu nag indi na polémique bu bare am na ñu wax ni ndaw si doom yi dëgg-dëgg nuux juru ko dëgg-dëgg keneen ko jur fekk na boobu mi ngi nekk ak nuux am ñu ne déedéet nuux moo ko jur boo gisee yàlla ni ko kii du sa doom kii bokkul ci sa njaboot li mu doon yéefar moo tax li mu gëmul moo tax am ñu ne déedéet dëgg-dëgg da dul doomu nuux donc loolu beneen problème la aussi encore ñëpp génn nañ àddina ba mu des 80 personnes yi nga xam ne ñoo àndoon ak nuux ca gaal ga ñooñu ñoo propagé waat ci àddina bi juraat ñu bare ba àddina bi feesaat waaye tuufaanu nuux dafa tukkal àddina lépp dafa matale àddina bi lépp la tukkal macha allah moo tax nuux noonu la dundam jeexee keroog bi gaal gi teeree nuux dundaat na 60 ans ginnaaw bi gaal gi teeree ca Juudi ca Turquie ca montagne ba ca ginnaaw Turquie ca la gaal ga teer ginnaaw gi nuux dundaat nag ñoom 60 ans soog a dégg génn àddina jéggul nuux gaal gi nag bi mu teeree am na benn nit bu ñu gis ca biir génn góor gu màggat goo xam ne mi ngi woon ci biir gaal gi toog ci gaal gu nuux ga waaye góor gi daal kenn xamu ko ci dëkk bi kenn xamu ko waaye ku ko nuyu du la fay ku wax ak moom du la tontu ñëpp jaaxle waaw góor gi moom du wax ak kenn boo ko nuyoo du la fay boo waxee ak moom du la tontu kuñ ko laaj ku ko xam kii kenn xamu ko te moom du wax ak kenn mu toog rek di meññ ñu ne lañ laaj nuux xëy na nuux dana ko xam comme nuux la gëm kay ba tax mu yéeg ci gaal gi ñu di ko nu ko nuux kaay ñun kat góor gi moom kenn du wax ak moom ba mu dégg la boo ko nuyoo du ko fay boo ko waxee du la faale nuux di ko xool ko dikk ni leen hee bàyyi leen jàmbur mu dem ñu ne ko lan la mun leen kii iblis la gars yi ku ne fëkku yat mu di nuux ne leen déet bàyyi leen jàmbur kii mënul leen ko dara kii du ngeen ko rey kii kenn mënu ko rey yàllaa ko may ba keroog yomal xiyam bàyyi leen jàmbur mu dem nuux teer ñu wàcc iblis wàcc ñu cëpp moom it ndeysaan daal di ñaadami dox ba fële taxaw ni nuux kaay mu nuux ñëw
mu ni ko yow kat danaa la dénk ndax yaa ngi may jéem a sauver yaa ngi may jéem a protéger ci biir gaal gi kon danaa la dénk ñett na ngeen ma moytu ci xaalis na ngeen ma moytu ci jigéen na ngeen ma moytu ci bu ngeen meree ñett yooyu la wax Nuux moom Iblis mu dénk ko Nuux daal di koy wan ginnaaw dem dox tuuti daal di mbéj boppam la laa ci doon wax sax ndeysaan waaye nag loolu piège la ndax seytaane dafa bëgg a orienter nit ñi seen gis-gis jëm ñu yamale ko foofu fekk ni yeneen bunt yu bare mi ngi ni yoo xam ni seytaane dala ciy piégé moo tax noonu lu Nuux jeexal ak ñoom wallaay ndeysaan